Sénéinfo International. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.net. ñu dal parce que waxtu wi jeex na daanaka te dañoo am retard ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moo jiite Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal imam Ahmed Dame Ndiaye mu sànni kàddu ci turu association islamique yi nekk ci réew mi yëpp ak mboolem imam yi nga xam ne ñoo ñu jàngal yar ñu ci bëgg Palestine bismillah imam. labbayka ya aqsa labbayka ya aqsa labbayka ya aqsa mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi leen di nuyu ci turu association islamique yi Sénégal yi ak yu imam yi di leen ndokkeel bi yoon te bañ leen a masawu xam ngeen ne fii daje nañ fi ba tey ngir jàppale suñu mbokku palestinien waaye daje tey bii daa wuute ak yi daan passé bii yoon dañ leen di ndokkeel lu tax ñu leen di ndokkeel mbokk jullit yi tey ci tey gàcce ngaalaama suñu mbokku Palestine yi Israël gàllaajam toj na Israël gàllaajam toj na ndax suñu mbokku Palestine yi xas nañoo xam ba noppi ne mbajum kanam borom ba koy fayal boromam yàgg nañ fee toog di xaar jullit yi ñu leen di mbég di leen kudde di leen wéq ñuy jooy léegi nag xam nañ ne mbajum kanam ma nga koy fajal boppam commencé na faj bañ Israël gàllaajam toj na ndax xas nañoo fàttaliku wax ja yàlla waxoon ci alquran ne wala tahinu fi ibtigaa'il qawm bu leen xeeb seen bopp ci dal ci bu leen xeeb seen bopp ci dal ci kaw noon bi wala tahinu fi ibtigaa'il qawm in takunu ta'lamun suñu leen bombardé ak avion mu métti leen rey leen fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun seen bomb yi sànni leen ko dana leen métti te bu boobaa tarjuuna min allahi ma la yarjuun su boobaa yàlla dana dugal loxo te su dugalee loxoom toroxal leen Israël torox na Israël gàllaajam toj na c'est fini Israël Palestine yi soxlaatuñ ndimbalu kenn xas nañ xoos bunt bi incha allah ku ñëw ñu toroxal ko ku ñëwul ñoom danañ ko toroxal c'est fini pour Israël ñu ngi leen di ndokkeel waa Palestine di ndokkeel waa Gaza di ñaan yàlla gën leen a dëgëral c'est fini pour ñoom asalaamaaleykum. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sénéinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sénéinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sénéinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg